weer wi dañu wax ni nit de lu mu daan def ci lu bon ba weer wi ñëw war na ko tëral ba weer wi dee bokk waaye la ca gën a garaaw moo di wax loo xam ni lii du dëgg te làmmiñ yu bare tàmm nañu léegi wax lu dul dëgg ñu ni ko nit ki su weer wi jotee war na bàyyi téye làmmiñam dootu ci wax lu dul dëgg mu mel na kon dafa dal xam ni sa digganteeg sa boroom bu jotee ndey du dox ci diggante ba bàyyi du fa dox sëriñ du fa dox yàgg yàlla rek lay doon mu régler sa digganteeg moom mu ni responsabilité ba fa dox nag moo di yow ak ñi nga njaboote moo di kiy wax ak ñi koy déglu mooy ki nga xam ni dafay digle ñuy jëfe ndigalam mu ni ñooñu mi ngi leen di dénk yàlla ngi leen di dénk ni leen rawale leen seen bopp balaa rawale di yéex rawale leen seen njaboot balaa rawale di yéex te loolu ci lañu toll ci jamono ji moo di ñiy wax bare nañu ñi leen di déglu bare nañu nit ku nekk am nga ku la doy waaye ñi nga xam ni nag am nañu ñu leen doy ñuy déglu ca ñoom ak ñi ñuy déglu ñuy wax ca ña leen doy ñaar ñooñu de kenn ku ne am nga sa responsabilité bopp boo xam ne bii daa taxaw ci sa kanamu boroom digale kook sa boroom loolu moo di lan moo di kii wax ni yàlla nee na nit ñi di wax eskay war na bu dee wax yàlla nee na ba nit ñi di daanu war na seet na ko yàlla waxe mu waxe ko noonu te bañ ci dugal benn bëgg-bëggam moom la Seydi Hajj Malik daan wax ni nettali waxu jàmbur day jarul wut kaala gu rëy ndax léegi xam ngeen ni coppat gi bare na ñu ngi soppi lu nekk kenn ku ci nekk mi ngi wax barki démb rek dégg naa benn waay di wax ni ñu di ko laaj mu ni moom am na benn jabar waaye diine may na ko mu takk ñeenti jabar benn la am nag xamagul na muy def ndax dana takkaat walla du takkaat waaye sëriñam am na fukk waaye mu teg ca ni xëy na sëriñam dafa xam moom lu mu xamul moo tax mu mën a am fukk te waaye lislaam ñeent rek la wax kooku wax na wax bu leer nee na sama sëriñ am na fukk man nag benn rek laa am xamaguma danaa am ñaar walla ñett sama sëriñ nag su mënee am fukk xëy na dafa xam lu ma xamul waaye li ñuy wax diine dafa ni ñeent na ci nit yam te ñeenti jabar yi itam dëgg-dëgg diine sartal na ko sax ñaari jabar ak ñett diine sartal na ko loolu misaal la rek ci lu ma for barki démb mu bokk ci qu anfusakum wa ahlikum naaran mu mel ne itam mbooleem ñi fi daje yaakaar rek moo leen fi indi te yaakaar foor na yàlla bu yaakaar yi tas ñi xamal nit ñi ni leen ki nga xam ni moo fi nekkoon de ñépp di ko yaakaar ngir rafetlu jëfinam ak naw xam-xamam mu di Seydil Hajj Malik ak njabootam gi fi mujj dem kenn ku ci nekk taxaw nga sàmm la nga war a sàmm ba mu rafet nga jóge fi ñun ñi ñëw seen gannaaw nag toog di waxanteeg yéen te bu ñu dee waxanteeg yéen di leen jéem a wax lu kenn mësul a wax bu ñuy jëflanteeg yéen di jéem a def lu kenn mësul a def loolu amatu fi ku dem ba yaakaar fi nga war a yaakaar ñëw fi ba gis lu jaaduwul te ngay boroomum xel la nga war a def soo ca mënulee dara itam nga dellu ca la nga xamoon yem ca aleykum anfusakum laa yadurrukum man dalla idha ihtadaytum xam ca la nga yem ca la nga xamoon boo gisatulee loo xam ndax nee nañu boo dee dox ba gëlëm te bañ a sànku da ngay toog fa nga ne ba sa ngëlëm te dañ nga soog a jógaat dox boo ko deful boo doxee sànku su ko defee nag
ku ci dema dem ba dégg benn sëriñ wax la wax bu jaaduwul nga ni xawma na may def waxu sëriñ bi lu dul topp ndigal yàlla jëkkoon wax sëriñ bi kon war nga seet nan ngay def yàlla soogaa topp waxu sëriñ bi et xamit ni diine ji yàllaa ko fi wàcce waaye diine dafa am lu koy gunge loo xam ni bu ñëwulee sa diine foo ko yóbbu diine ji du mat la koy gunge kese it soo àndeek moom diine ji du mat mu di sunna sharia ak sunna ñooy ànd sunna nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi mu ci jëfe te ñu war ko jëfe dafa wax ni li may jëfe leen ko kemtalaayal ni ma koy jëfee waaye bu leen ko jëfe ni ma koy jëfee juste mu juste yem ca ndax na yonent bi di jëfe ñun mënuñu ko waaye kon nañu roy ci moom na muy jullee na muy woore na muy duggee ci biiri nit na muy tooge te dem nañ ci ba nga xam ni léegi ñàkk jëfandikoo sunna bokk na ci dem ci jàkka dugg ci jàkk fekk mbooloo yépp toog nga dugg si am foo gis sa bopp ba ni waruma toog ci sàppe bi ci gannaaw di jéggi nit ñi jëm ca kanam bokk na ci ñàkk teggin bokk na ci ñàkk xel bokk na ci àddina yépp dajaloo nga wan leen ni leen sama xel guddul dafa gàtt te jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di fu mu mës a fekk mbooloo toog fa mbooloo ma yem foofu lay toog mbooloo ma ñooy wëlbatiku wëraat ko ba mu nekk ci digg ba waaye fu mu mës a fekk mbooloo toog fa rek foofa lay toog kon yooyu jikko yu sew-sew la yoo xam ne yi ñun ñëpp war nañ ko roy bokk na ci itam ñàkk jëfandikoo sa xel léegi-léeg nga gis ñaari nit yu taxaw di waxtaan mbooloo taxaw ñu beru fale di waxtaan nga war a xalaat ni ñii kat dañuy wax soxla waaye da ngay dal di foncer wuti leen ni damay nuyoo rek kooku it ci gàtt xel la bokk na it ci ñëw ci buntu néegu nit fekk ko ci biir néegam fekk say nawle yu taxaw di ko xaar xamuloo lu mu nekkee nga ñëw ni man mënuma xaar xool sa montar dal di fëgg ni man dama yàkkamti koo yàkkamti te fekk ko ci boppam mu gën la yàkkamti yooyu yépp ñàkk jëfandikoo xalaat la ak ñàkk yar mag ñi dañ daan yar suñu baay bu baax bii fi jógee mu di Cheikh El Hadj Abdoul Aziz yal na yàlla yokk leeram mës naa fekke fii ci kër gi mu jóge Ndar benn bés ci suba wàcc seet ñëw ci sëriñ Mansour radiallahu anhu et bi mu ñëwee fekk sëriñ Mansour tijjiwul mu toog ci saal bi xanaa sëriñ Abdou Kay war na mën a àgg ci buntu néegu sëriñ Mansour nuyu ko fëgg ko ñoo bokk lépp waaye ci saal bi la toog ca 9h ba 6h ci ngoon sëriñ Mansour sugaa tijji woo ko mu dugg si keroog am na ku taxaw ci bunt bi ni ko salaamaaleykum mu ni ko kokkana mu ni ko mën a diw mu ni ko lan la mu ni ko sëriñ Abdou moo lay seet mu ni ko waxuloo dëgg yaa may fëgg waaye Abdou duma fëgg ci la sëriñ Abdou waxee woon waxam ba ni in ji'ta cheikhaka laa taqra lahu baaba bal intazir fathahu law dumta aqaaba soo ñëwee ci sa kilifa yaakaar ko wala nga ñëw ci nit kese soxla ko fekk mu soxla boppam bàyyi ko ba mu pare ci boppam nga soog a waxanteeg moom ci sago la bokk yooyu yépp xalaat la yu ñu ñàkk ba àndatuñu ceeg sago bokk na ci itam jullit bu gis mbokkum jullitam soxla gaar la nga jàpp ni moom tane na la ba war na mën ci sa soxla dara nga ñëw ci moom li gën a gàtt moo tax nga ni ko man de dama am soxla ci téeméeri dërëm bëggoon nga may ma ko defe naa ni lu gàtt la te mën na nekk waaye boo dee ñëw plan ngay lal daa indiwaale ordonnance indiwaale facture lampe indiwaale nangam jooy xappal sa bët lu ne nga wax ko gor su dee ñaan ka mu war a ñaan soxlawul muy toroxal boppam na wax ak ki mu war a waxal mu tane ko moom it
dégge ko noonu jox ko la mu ko war a jox ndegam tane na ko waaye tuur sa ndoxum kanam doyadi ngir benn téeméeri dërëm jaru ko waaye loolu moo xew ci jamono di naxante ba kenn dootul wóolu sa moroom. bokk na ci itam ci weer wi dañu wax ni nit de lu mu daan def ci lu bon ba weer wi ñëw war na ko tëral ba weer wi dee bokk waaye la ca gën a garaaw moo di wax loo xam ni lii du dëgg te làmmiñ yu bare tàmm nañu léegi wax lu dul dëgg. ñu ni ko nit ki su weer wi jotee war na bàyyi téye làmmiñam dootu ci wax lu dul dëgg mu mel na kon dafa dal saar wu bees saaru ñàkkati wax lu dul dëgg war na fexe mokkal ko balaa weer wee dee ba su weer wee dee dootul waxati lu dul dëgg desitu dundam. loolu bokk na ci jikko yi nga xam ni moo di bi yées ci jamono ndax mu kàllaf mu ànd ak xelam ànd ak xalaatam lal palaam ca këram génn di wax lu dul dëgg waroon na xalaat lu dul dëgg loolu la muy yàq ci société bi ba mu bañ ko def.